waaw Wally looy def nii. foo jëm. soo ma yónnee rek xanaa du maa ko doon jël. léegi kon kan moo koy jël. léegi nii la ah. comment ça. bëgg naa jàng mais damaa xamul nu may def. su ma la laajee léegi nag. waaw defal naa yàgg mi yaa gisee kan moo ci sama princesse. oh bébé mais ñu bëgg suñu relation yàq loo leen xelal. ñoom waxkat yi nag noo leen ñu woowee. pour ñoom ñun dañuy foo. xawma lu tax ñuy wax suñu relation maag yow rek. bëgguñu kenn dem fenn les les parler. naa leen bàyyi noonu kay parce que kebetu rek la ñuy def. wax rek lañ xam. yow yaa ngi leen di sóoraale rek. man aw ma temps duma leen sóoraale. warul de leen sóoraale tuuti rek. man yàllaay buur. ah waaw baax mais mi avancé mbaa ca duñu dugg. te door a fi benn muslaay ma xool. bii moom ban façon muslaay la. oh mi avancé doo ne. ay kay boo ma jàppale woon ba ma takk ko nii. li muy laaj daa bëri de est-ce que mën nga ko. ah mu ngi bëgg a neex lii dafa neex man loo may xelal si sama diggante ak Mia. loolu baax na mbaa du ëpp. ko defee ni nga ko bëggee du lu aay. ah Wally yaa ma ko xelal le. waaw. léegi su ma ko doon takk moom yow laa koy bàyyile xanaa yaa koy jëli. man mii maa koy jëli.